moytuwul nag lépp luy recours am ci élection locale yi te gaa yi daal di koy def daanu ko gàntal waaw dàq rek vox populi daal di may xamal ne booba nag waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen bàyyi ak seen cëgal guy ñuy def la leen neex ci réew mi te kenn du ni mbuu kenn du ni mbuqi yéene kaay bi daal dina ma xoolal ma élection locale yi la am ca Mbàkke ñaari jigéen la ñu toppanteel ci liste bi mu di Diop Ndiaye ak Marie-Janine Mendy yéene kaay bi ne ma ñaari soxna la nekk ci 34e ak 35e position loolee nag ñu daal di koy gàntal daal ni erreur la de bonne foi gëm sa bopp ne du dëgg du erreur gaa yu bugaan gay dandi ci yéene kaay bi di vox populi ne du dëgg laa ni la du erreur te bu dee erreur la it erreur la boo xam ne dee su ko baale ndax ñoo ko tey waa gëm sa bopp ca Mbàkke ne daañu daggati ba cour d'appel bu dee loi bi nag daf ni leen seen délai bu saisir ko daal dinay weesu en tout cas la xew sa Mbàkke doy na waar gëm sa bopp ne moo tax ñu war a defub recours nag te daañu ko def critique yéene kaay ne élection locale daal loo ci mënti dégg dara du ci yomb diggante Ndakaaru Ziguinchor Thiès Saint-Louis ak Touba 24 heures yéene kaay xamal ma ne ville bu Ndakaaru day Pape Diop ma nga fa fas ko yéene nag yóotu bu baax a baax moo ne day Pape Diop 24 heures ne ma bu dee ci noppek cell lañ ko daal di xamee ku xarañ la ci wàllu politique te na mu yore woon Ndakaaru firndeel na ko di koo xam ni Abdoulaye Wade moo ko yar ci peggam nampantal ko ci wàllu politique moo tax yéene kaay bi daal di may xamal ne fas yéene suul Pape Diop ci élection locale yi wala it ci langu politique gi du luy mën a ne lan moo tax ñu gëj koo gis ci média yi wala it ay kàddoom gëj fee jib 24 heures yéene kaay sampub laa ci Papa Diop source aanema booba nag contentieux yaa ngi mel ni tulleeg maale diggante defar sa gox bu Adama Faye ak Benno Bokk Yaakaar wàllu couleur ba mooy seenug jafe-jafe te dafa mel ni dëgg nag Antoine daf ko bëgg a jox waa Benno Bokk Yaakaar Adama Faye ne du ca dal tey du ca dal ëllëg moo ne day article L287 dafa mel ni nag gaaya la jox dëgg ñoom waa Benno moo tax it waa Wallu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade bañ bëggee dem ak procès gëm sa bopp Bougane Gueye def ni leen déet jaru ko article L287 la mu wax yoonu réew mi loolu lay ànd ak yéen bàyyi naa leen ak seeni couleur moom parti démocratique sénégalais booba mu nga ca guuta maître Abdoulaye Wade fas yéene seyel secrétariat national bu parti bi Saliou Dieng ak i gaayam yet wa dal na seen kaw dafa mel ni 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne yet wa it dafa mel ni ko dal ci kaw Abdoulaye Bibi Baldé Tribune yéene kaay daal di may xamal ne ña nga xam ne ñooy syndicat ya nekk ca poste xam leen na ni appuyage moo am foofee caxatee alalu askan wi Abdoulaye Bibi Baldé ki gaayam ñoo ko def boobu l'évidence yéene kaay di ma xamal ne Omar Sarr de ni ki démb ci assemblée nationale waxam ya ca boppam la gaay yi gëmul booba Serigne Bass Abdou Khadre ci 24 heures yéene kaay ma ngay xamal murit ci ne leen bu leen benn politicien dugal ci tentative yi politiciens yi ci boppam ñoo ko jarul vox populi ne ma moom kay Serigne Bass Abdou Khadre xamal na murit ci ne leen dëgg ji mooy bu leen benn politicien taxadu du Serigne Touba l'évidence yéene kaay mel ni ku naan jaruñu ko de xoolal ma waa aar sunu moomeel la ñuy njortal baykat yi njaay ak njëndum gerte mi tàmbali na campagne ba gaa yi ne boo moytul bon impayé dina amati ci réew mi le quotidien ne lan moo waral ñu yokk suñu mburu national bi juróomi dërëm yokku nañ ko ci kilo mburu le témoin yéene kaay ne lépp yokk ci blé bi ak yeneen nguur gi nag daal di jàpp ne askan wi war nañ cee dugal seen loxo ñoom it daal di yokk juróomi dërëm ci njëg li yéene kaay bi dama boo moytul day mburu mu xoyom mi fajar nguur gi dina ko xañ ñu bari booba njàng meeg njàngale mi ma nga ca guuta libération daal di may xamal ne ngir door UCAD moom yoon joxu ko dëgg ci ñetti étudiants yi nga xam ne dàq nañu leen ca université ba yoon nee na ko ñetti étudiants yi nan tàmbaliwaat njàng mi le quotidien ne ko université ba nekk ca Bambey jafe-jafe démb amoon na fa moom it ca étudiants ya seen digganteeg takk der ya la woon lu ëpp ñaar fukk ci ay étudiants ñu daal di leen fay jàppee booba seen syndicat yu jàngale yu kawe yi ña ngay menacé ne boo moytul daañu dem ci grève le quotidien ne waa SAEMS ak waa CUSEMS ñoom nee ñu alxamis gii daañu dem ci grève Sud Quotidien daal di may xamal ne Sénégal dafa nekk ci guuta nekk ci jafe-jafe front social bi yëngu na waaye njàng meeg njàngale mi daal dina yëngu ñoom ñëpp ngi takk seeni kaaka fas yéene dugg ci grève le quotidien ne ma Cheikh Mbow bu COSYDEP day ma ngay woote nag ngir ndongo yu mucc jafe-jafe yi nga xam ne am na diggante jàngalekat yi ak gouvernement gi Le Soleil yéene kaay ne ku wax lii wax la ca des waa njàng meeg njàngale maa ngi ñaxtu booba nag ña ngay tumurankeel suñuy doom di leen sonal kun dàqee ci public ba yaa nga jëm ci privé ba privé boo bee daanaka xoj la rek waajur yi ña ngi cay bëgg faatu weer wu dee la ngay fay ca l'école ba cher na lool boole ceeg jox sa doom mu paas jox ko mu lekk defal ko ay cours de renforcement soo moytul Le Soleil yéene kaay ne ma ay assises daanu ko amal ngir réguler nag joyanti bu baax a baax secteur u njàng mi ndax la ñu bëgg teg askan wi attanuñ ko critique yéene kaay ne ma lañ bëggoon teg mami ko ni ki démb day antuwul ñeenti waxtu daal dinañ ko koy déglu ci coowal Miss Sénégal gi bàyyiwaat ko moom mami ko mu ñibbi këram réew mi ko di jeene ma boobu Ndakaaru ma nga xat ba mel ni maar day taali tey ku ñuy tàqaleeg embouteillage vox populi ne ma ku ñuy tàqaleeg coronavirus doon nap laaj de ndax IRSF ma ngi may xamal ne juróom-ñaari cas omicron am nañ ko direct news ne ma waxtu woowu CTE centre yi nga xam ni foofee la ñuy fajee ñi am wopp coronavirus ña ngay ñaxtu nee na lañ leen yoreel ci ay ndàmpaay bari na ba jéggi dayoo te boo moytul nag daanu yëngu-yëngal neewoon naa leen réew mi yaramu màggat la foo lamb
day metti bu leen fàtte ni coronavirus it mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm